journal de l'élite bawol production ndaysan ñu ngi fi ci arène nationale premier combat de la soirée kewel bu ndaw ak fabiadou bu ndaw ñaar xalé yaangi lay wato ndaysan bawol production ab kewel bu ndaw mo le war ginaaw fabiadou bu ndaw ngeen dakar lol ñaar xalé yaangi lay wato ndaysan fabiadou bu ndaw lor na way delul kewel bu ndaw fayuna daari xala yaangi bëré fabiadou bu ndaw ak kewel bu ndaw Journal de l'élite Bawol Production, Ndaysan, yéen a ko am ci seen chaîne Monsieur Live Production, la chaîne des grands événements, ñaari xale yaa ngi bëree, Pape Yande bu ndaw ak Kewel bu ndaw, Pape Yande bu ndaw moo ngeen la am solo, Kewel bu ndaw, Pape Yande bu ndaw, ñaari xale yaa ngi bëree, ana nañ ci suuf jugaat, Ndaysan, Pape Yande mi ngi door, mi ngi xeex xeexu suuf, Pape Yande mi ngi door, Pape Yande mbot na Kewel bu ndaw waaye demul, oh ñaari xale yaa ngi bëree, Pape Yande daf ko mbot, Kewel bu ndaw, lank la def, wow kong. Mais Pape Yande mi ngi continuer di door daari xel yaa ngi bëre ndaysaan ci diggante Pape Yande ak Kewel bu ndaw journée d'élite Bawol production daari xel yaa ngi bëre Kewel bu ndaw roof na caxabal waaye demul bu rëpp ñaari tànk yi jugaat daari xel yaa ngi bëre ndaysaan dinaa leen fii rek ngeen ko mën a amee ci seen chaîne Ousseynou Live production la chaîne des grands événements chaîne bu mag bi dinaa leen daari xel yaa ngi bëre ndaysaan Kewel bu ndaw ak Pape Yande Kewel bu ndaw Pape Yande jaar xal yaangi beure Pape Yande door jappante nañu ndaysaan ba day dara amagul Kewel bu ndaw japp na ci ngembu Pape Yande jappul fenn Pape Yande ngi door jaar xalé yi beure nañ lu neex ndaysaan Kewel bu ndaw japp na ci ngembu Pape Yande jappul japp la bëgg waye Kewel dafa bañ ndaysaan jaar xalé yaangi beure lu neex Pape Yande door na Pape Yande moo leen won ginnaaw Pape Yande dafa bëgg mbot ki nga xam ne moo di Kewel bu ndaw mbot na ko waaye demul door na ko Pape Yande bul forcé ñaari xale yaa ngi bëre lu neex ndaysaan Pape Yande ak Kewel bu ndaw daf ko bëgg a bëtt Kewel bu ndaw bëtt na Pape Yande waaye xale yaa ngi bëre waaye xale yaa ngi bëre lu neex Pape Yande Kewel bu ndaw xale yaa ngi bëre lu neex waaye li yàlla bëgg mu jeex waay mën a leen bañi kanam xale yi mën a ñëw bëre sa li mooy làmb Kewel jël la tànk bi Pape Yande daw Kewel jàpp na ci ngemb bu mu dëgër waaye Pape Yande daf ko takk Pape Yande jàpp na benn ngemb moom aussi Kewel dugal loxoom la bëgg dafa bëgg a jàppaat parce que benn loxo rek la jàpp Kewel mi ngi door Kewel a ngi door baa ngi seen mor kankan noonu ci SR bi oh mais Kewel lim bëre rëy na waay barki alquran xale bi lim bëre rëy na de ñaar xale yaa ngi bëre waay ko daan naa ci lii de dina ko daan oh Kewel bu ndaw Pape Yande ñaari xale yi ñu ngi xeex ñu ngi bëre Kewel door na léegi Pape Yande fayu na Kewel jël tànk bi la bëggoon Pape Yande door na ko mu daw génn ñaari xale yaa ngi bëre ba tey yéen a koy am ci seen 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 live production la chaîne des grands événements borom teer bu mag bi Ousseyn Live production borom bës yu ngand yi borom tàggusaan yu rëy yi ndaysaan danaa la ñoo ngi fii ci arène nationale fii la Bakafé ak Rëb xewee woon fii la Niagas ak Bébé Sadio xewee woon Kewel bu ndaw Pape Yande Kewel bu ndaw door na ndaysaan ñaari xale yaa ngi bëree boo baa bi neex na yàgg na barke alquran yéen a ngi am ci seen chaîne Ousseynou Live production li ma ko waxee léegi la chaîne des grands événements chaîne bi nga xam ne fu làmb am mu dem jëlin leen ko chaîne bi nga xam ne day dem xoolal ba fi gën a ruxe mu dem jëlin leen bëri indil leen ko Kewel bu ndaw sànni na Pape Yande fayu na ñaari xale yaa ngi bëri ba tey am bi tuy naa rien à dire xale yaa ngi def liñ man oo kan la tànk bi waaye demul ñaari xale yaa ngi bëri Kewel bu ndaw Kewel bu ndaw jël la tànk bi Pape Yande rëcc na ñaari xale yi non la laa mais Pape Yande bi tiring seen ah xale bi dafa mën a bëree xale bi foog jàpp day rëcc bii mooy ñeenteelu yoon Kewel di jël tànk bi mais su ko jëlee day génnaat lu doy war Pape Yande aussi bon na Kewel lu mat ñaar ba ñetti yoon mais Kewel day bañ ñaari xale yi ku ci nekk dafa mel ne ay mbëru tànk lañ nag bëre rek lañu def Kewel bu ndaw moo leen war ginnaaw Pape Yande ngeen jàkkaar lool ndaysaan xale yaa ngi bëre maa ngi seen foofu mor kankan bu war a bëre ak Diop 2 moom tamit ndaysaan arbitre atté na
da nañ ba ñew ndaysan ñaari xalé yi ñewat nañ ko li ne gam arbitre ngi wax ak ñom ginaaw bi nga xamé ni bëre lañ ba mita ñewat nañ arbitre wax ak nga xam modi ki wal bu ndaw ak pap yad bu ndaw arbitre suuf la waat ci digënté ñaari xalé yi ki wal bu ndaw mo le won ginaaw pap yad bu ndaw ngeen dakar lol ndaysan ñaari xalé ya nga li waato lima lañ ko waxé won rek Ousseyn Ndaye production la scène des grands événements mais le grand promoteur kewal bu ndaw pap yad bu ndaw sanni na dalul ndaysan estat bi tay fo sanni mbattu tak ñaar xalé yaangi lewato ndaysan pap yad sanni na way dalul kewal lu mbeug ñaar xalé yaangi bëré ay xalé la ñoo tolo doole te ñoo ñamante ku nekk yaangi won sa morom niko lima la waxon dina la ko def barke alquran xalé yaangi bëré pap yad sari na kewal jël tank bi jabante na ñaar xalé yaangi bëré kewal la suma duul ci tank bi pap yad na suma duul ci tank bi lu kewal daane pap yad da ngi door pap yad da ngi door ñaar xalé yaangi jabante kewal japp na ci gem bu deugër lank la def di du bayyi mais pap yad da ngi door kewal japp na ci gem lu mais pap yad da ngi door daf koy door ngir kewal bayyi gem li parce que fi kewal teye baxul ci pap yad ba xalé yi ma gis nak ma sha Allah bëre rek lañu def kewal bu ndaw ak pap yad bu ndaw kewal fayuna kewal daan noxoy kor te ci ben ngembu li pap yad japp na ngembu mom tamit kewal dindi na kor bi door na pap yad kewal japp na pap yad japp na yar xalé ku ci nek am nga ben pap yad jappul jamono ji kewal kewal mo japp ci ngembu ba mu deugar oh kewal jëlé ci na tank bi pap yad motul tank bi motul tank bi bo watul rek day tank bobu day bo watul rek pap yad lu mbeug do melni kewal daf ko bëgg beut ñaar xalé yaangi bëré kewal loolu la bëgg daf ko bëgg sand rek wër ak mum daal koy beut pap yad ni ko ma lank barke alquran xalé yaangi bëré ko daan na ci li kër bu ndox pap yad xalé yi ku ci nek yaangi joxe li nga man mi tan nañu ñew arbitre joxul kenn avertissement parce que gis na xalé yi ñi ngi def li ñu man wuté nañu yenn grand yi mako saña wax leen ñu dilé watu ba taami jeex barke alquran mais ñi dañu bëré genn nañ saaku yi genn nañ saaku yi bu xnako ñu and genn saaku yi arbitre waat na leen arbitre waat na leen arbitre bu joxe avertissement bayil xalé ñu bëré dañu man bayil xalé ñu bëré arbitre joxna pap yad avertissement oh arbitre bayil xalé ñu bëré quand même kiwal bu ndaw ak pap yad bu ndaw yar xalé yaangi bëré ba tay ndaysan ko tuba ngi wax ak mom dina ko gérer rek pap yad jël avertissement waye ko tuba yi nako gérer bu yakamti té ko nga bëré ak mom xalé yaangi xalé yaangi bëré jappanté wa nañu kiwal ak pap yad ni ala yene koy am ci sen Ousseyn Ndaye production la chaîne des grands événements oh xalé yi mën nañu bëré arbitre tassal li nga jox lé ñom ñaar ñep victoire content na arbitre tassal li nga jox ku nekk victoire satat ñaar ñi ku daan yaay empereur bi dama ko daan ci li barke alquran bu ndaw ak pap yad xalé yaangi bëré ba tay dem nañ mi ta ñew li la ci seen tawa bari wul bari wat nañ 4 minutes kon li leen déssé barétul pap yad amna avertissement ki wol amagul avertissement ñu ci saaku yi xalé yaangi bëré ba tay ñu ngi xex xexum suuf pap yad japp na ci sengor bi ki wol japp na ci ngembu oh pap yad rom na taxabal waye demul ki wol rom na taxabal waye demul pap yad deug kecc la def tanki dogo laal pap yad ngi door pap yad genné nako saaku yi pap yad fayu la def ku nekk am nga benn avertissement da ko téye bu ko bam génne saako yi dox ko avertissement soit diko bay ba 3 minutes rek ma fayu 3 minutes la la ñaan ba ko maye ma fayu barke alquran xala yaangi bëré lu neex xala yaangi bëré lu neex
yad numéro 2 grand combat bi wara dox ci digënté cheikh jamono ak armée bu ngeewal cheikh jamono ak armée bu ngeewal ñoo wara bëre grand combat bi kewal ak ki nga xamni modi pap yad numéro 2 ñu faté len tay ji nak moussa ndoy ak ki nga xamni modi mbay guggu ñoo ci waro na bëre waye ay jafé jafé espoir ak lool ñoo and li nga xam mu di ay blessure yoy lool motax combat bobé ñu dal koy reporter ba benen yoon waye téwul promoteur bi duma def rek da boore xalé ñu bëre xam nga kewal ak pap yad rek grand combat la woon yaar xalé rek jar nañ ku nekk baye li nga doon def ñu stade senat len combat bi nak leg mu jeex ndax xalé yi wax deug yalla ku nekk jox arbitre atena am na lu xew dina ko defal dal sa ngembuli dina kewal defal dal sa ngembuli o jaari xalé yi arbitre tassal ni xalé yi ku nekk arbitre soufle wan ci digënté kewal mo len wan ginaaw kewal bu ndaw ak pap yad bu ndaw arbitre atena len lambu je jeexna match nil kon ci digënté ñaari xalé yi kewal amna benn avertissement pap yad amna benn avertissement arul mayal len 2 minutes li dafa neex kon la mudja jeexna digënté kewal ak pap yad ndam dikul ndaysan ñaare lu combat bi wara dox ci digënté feu rouge 2 ak sadaru mo wara bëre ko ñaare lu combat bi ak feu rouge 2 san arbi yaay waxtan lu xew arbi waan na ñaari xalé yi dafa melni ko nañu ko dina bëré wala lu xew arbi jox la ñom ñaar ñep victoire arbi do wana ñaari xalé yi batay jeexagul ne kewal bu ndaw ak pap yad bu ndaw na len ñaaral combat mi ngi war dox ci digënde sadaru ak feu rouge 2 sadaru do mu pikine bi wara beure ak ya xani modi feu rouge 2 jëru 2 jige ba ekir lansar san ñaari xalé yi ñewat nañ kewal bu ndaw ak pap yad bu ndaw abdou yaangi wax ak ñom arbitre xalé yi amolo wax ak ñom beure rek lañu def gedd na téré ya dé kewal gedd na téré ya fatil leen yeen ko yaam ci sen Ousseyn Lai production ngeen abalé ci suñu chaîne activer cloche de notification yi la chaîne des grands événements chaîne bi leen di dil bi su reuy kewal bu ndaw sa yad ni bu ndaw ñu ngi widowatu kewal bo le war ginnaw sa yad ngeen jakar lol yaari xalé yi di ngi le watu ndaysan beure nañ fi lu neex arbitre loy wax bay la ñu bëré kewal bu ndaw sadi la way dalul sayad kewal bu ndaw li nak day wala de xalé yi am nañ avenir ci lamb kewal bu ndaw sayad bu ndaw sayad jël attaque bi kewal bañ na da nakoy sol sayad japp na ngembu sayad ngi door pap yad bu ndaw ngi door kewal japp na ci ngem bu mu deugar pap yad da di koy sol pap yad da ngi rokas lolou moy rokas pap yad bu ndaw ak kewal bu ndaw arbitre até wat na lan lay wax ak xalé yi arbitre amna lu ñu wax ak xalé yi ya ko defal dal sa ngem li ba da deug sa ngem li ab soufle wat la ci digënté pap yad bu ndaw ak kewal bu ndaw batay xalé yi xalé yaangi le watu batay pap yad bëm na kewal déplacer wu kewal sad na bobu day bu dalon day jeex rek wala go bobu mom bu dalon combat bay jeex pap yad lolu bu la dalé dañ lay fori nay xalé yi dañuy bëré dañuy xex xalé yi dañuy bëré dañuy xex dañoo tolo doole
manam li nak moy lek xaliss bu la lew ni ko ci jugge sa xaliss boko lekke da lay lol dom parce que li len sa don ñing koy def dugal amateur yi waye ñoo ngi jop la ngay arrière di genn saxuy ba arbitre ni jeexna lolu beur du ko def avertissement pour ñoo jaar ñepp bu ñu nek ko ci ñoom ñaar am nga jaar avertissement Aissane bu ñu nek ci ñoom ñaar am nga jaar avertissement te len dessa ci ta tamit xamna ni baretul ara xalé yi ñu bëré ci waxtu mi ngi bëgg bari wol sani do way dal Fabian da kewal bu ndaw Fabian da mi ngi dox ci kawam kewal jël lako japp na ci ngembuli Fabian da batay japp na ci segor bi kewal japp na ngemb bu mu deugar kewal japp na ngemb bu mu deugar Fabi Adi japp na ci segor bi ngar xala ya ngi bëne ndaysan ci digënta kewal bu ndaw ak Fabi Adi bu ndaw ye ma ngoy rokas xala ya ngi bëre lu neex barké alcorane dina lay yene koy am ci sen sen Ousmane Lai production la scène des grands événements ndaysan kewal bu ndaw asaya de numéro 2 oh papi adu dat nakoy xecc ci sanni ko kewal bañ xala yu luñu bëre neex na arbitre yi tasat nañ ko mbaba arbitre yi tas nañ ko mbaba da ngay waxtaan ken danul oh xala yi bëre nañ lu neex kewal bu ndaw ak papi adu bu ndaw da ngay waxtaan day san li moy sport ni moy sport xalé yi bëré nañ wara nañ jom wara nañ fulle wara nañ fayda wara nañ ni liñ leen fay jar nako xalé yi lambu avenir lañ ci lambu Lambu sajina, bulambu sajina, barma wap cakewba. Lambayani jan, lambu sajina.